kon bu ñuy def présentation bu gaaw rek nga xam ne dañ koy tënk ñu ngi wax ne kii nga xam ne mooy suñu gan gi tey mi ngi tudd sëriñ Abdou Khadre Mbacké ci wetu waajuram nag rawatina waajuram wu góor dara génnu ci askanu Mbacké nekk sët ci maam maaram waaye tamit bokk ak sëriñ bu mag bi ci fànn yu baree bari muy xaadimu rasulullahi radiyallahu anhu bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee tey ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Khadre nag waajuram wu góor mi ngi tudd sëriñ Cheikh Abdou Mbacké sëriñ Cheikh Abdou Mbacké moo ngi nekk doom ci ku ñuy wax sëriñ Mbacké Ramata sëriñ Mbacké Ramata moomu waajuram wu góor mi ngi tudd sëriñ Mbacké Maram sëriñ Mbacké Maram moomu di doom ci sëriñ Mor Soxna sëriñ Mor Soxna moomu waajuram mi ngi tudd sëriñ Mbacké Ramata sëriñ Mbacké Ramata moomu tamit nekk doom ci ku ñuy wax sëriñ Sayer Soxna Bousso sëriñ Sayer Soxna Bousso moomu nag moom maam maaram mooy waajuram kon ñu gis ne cëslaay li dafa dem ba ci maam maaram mi nga xam ne moom it mbokk la ci ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim nga xam ne ci maamam yi la bokk sëñ Sayer Bousso nag sëñ Sayer Soxna Bousso moomu ta ba tey moom maami sëriñ Mandumbe la waaw sëriñ Sayer Soxna Bousso maam la ci sëriñ Mandumbe sëriñ Mandumbe moomu ñëpp xam nañ ne moom moo jur sëriñ Seydou Mbacké sëriñ Seydou Mbacké it xam nañ ne mooy waajuru sëriñ Mandumbe kon noonu la càllalaam demee li nga xam ne moo jëm nag ci wàllu gëstu xam-xamam ak njàngam ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Khadre Mbacké waajuram wu góor moo ko dalal jàng ñu koy wax Cheikh Mbacké Ramata moo ko dalal jàng ba mu mokkal alquran ba bind ñaari kaamil booba nag la daal di def ni doomu soxna yëpp di def doomu kilifa yëpp di def mooy laxas dem sàkku ji xam-xam mu dem nag ci boroom xam-xam yu bari doon fa gëstu xam-xam waaye nag loolu yëpp génnul diggante Touba Mbacké Bawol ak Daaru Salaam xam ngeen loolu ci yoonu murit sax booy xool ñetti dëkk yooyu dëkk yu symbolique la ci yoonu murit xam ngeen Mbacké Bawol la fa xewoon diggante Serigne Touba ak ña sant Jatara daan fa jiite ak taxawaay bi nga xam ne maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbay taxawoon na ko ba am ay baat yoo xam ne Serigne Touba jagleeloon na ko loolu mi ngi amoon ci Mbacké Bawol ginnaaw bu Serigne Touba jógee Mbacké Bawol ci la dem sanc Daaru Salaam waaye Cheikh Abdou Khadre mii war a def waxtaan bi tey jaar na Daaru Salaam doon fa gëstu xam-xam ba ni muy demee Touba di fa yeggale li nga xam ne mooy njàngam ci wàllu xam-xam kon njàngam yëpp boo koy gëstu ci wàllu xam-xam dafa nekk diggante Mbacké Bawol Daaru Salaam ak Touba kon fi nga xam ne mooy Mbacké Bawol mu jàng fa ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ Omar Lo jàng ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ Modou Mbacké jàng ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ Mbay Soxna Ñang waaye tamit ba tey ci Mbacké Bawol mu jàng fa ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ Sidi Diaw ginnaaw loolu la dem Touba jàng fa ci ku ñuy wax sëriñ Mouhamadul Amin Cissé ca Touba Madiana waaye tamit jàng ci ku ñuy wax sëriñ Massamba Bousso ca Daarul Xaddim fi nga xam ne mooy Daaru Salaam Cheikh Abdou Khadre Mbacké mi ñu invité tey mu war ñoo defal waxtaan jàng na ci ku ñuy wax sëriñ Souleymane Badiane waaye tamit jàngee na ndaam ci ku ñuy wax sëriñ Mbacké Abdourahmane ginnaaw loolu mu dem Taysir dëkk bu ñuy wax Taysir jàng fay ci sëriñ Mourtada Ndiaye kon bu dee dañuy tënk rek mën nañ ne foofu la jaar ci wàllu jàngam gëstu xam-xam ak sàkku xam-xam Cheikh Abdou Khadre nekk na koo xam ne day faral di def ay waxtaan ñu gën leen a xamee ci turu conférencier ndax li mu jàng yëpp danakat du ma ko denc man dong dinaa ko séddoo ak mbokku taalibe yi ak mbokku julli ji lu bari nag mu koy def diggante Sénégal ak Espagne daanaka foofu mooy bërëb yi nga xam ne dina fay faral di teew ñu ko fay invité muy ànd ak ñoom di waxtaan ci ay thèmes yu bari waaye taw teewul comme borom xam-xam la amaana amul jotug mën a toog yor daara waaye teewul xam-xamam boobu ba tey mi ngi koy joxe nit ñi di ci jariñu ci lu mel ne WhatsApp yi mu ci jàngale alxuraan ak xam-xam waaye tamit ñu ko ci invité ci ay groupe yu mel ne génération soppey Serigne Sam mu fay tàbbi ba tey di leen baaxee ci li nga xam ne suñu borom xamal nag ko ci xam-xam kon kooku moom la ñuy àndal tey ci seen émission spéciale weeru koor ñu war a waxtaanee nag thème bu am solo muy Serigne Touba ak jaamu yàlla kon Cheikh Abdou Khadre bu dee yaa ngi teewlu rek incha allah bu ko defee mën ngaa dugg ñu tàmbali émission bi nga def sa exposé heure bu noppee ñu dugal ñaar ci sunu borom xam-xam yi ñu laaj question su ko defee ñu ubbi antenne bi
yeneen jëwriñ ñi nga xam ne bëgg nañ indi seen contribution ak laaj yi ñu indi su ko defee ñu indi ko nga dugg laaj ko kon bismillah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. mbokki waa daaira génération soppay Serigne Sam ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziarewaat di ziare bu baax di jaajëfal Serigne Abdullahi ci kàddu yi macha allah am na solo lool te jotale te matale. kon ni nga ko waxee noonu rek incha allahu taala ñu fas yéene tabbi ci waxtaan wi doon tomb bu am solo comme ni nga ko waxee doon tomb boo xam ne raar na buñ koy waxtaanee nekk lu mat a waxtaane lool ndax day tomb bu am solo ndax mën nañ ne solom day feeñ ci ne mooy li tax yàlla bind nit ak jinne comme ni ko sunu borom yàlla waxee ci alquran wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. su ko defee waxtaan yi danañ ko séddale ci ñetti tomb mooy jëmmi jaamu yàlla ñu ko waxee mooy lan ak solo si nga xamee ne jaamu yàlla am na ko. tomb ñaareel bi mooy xaaji jaamu yàlla xaaj yi nga xam ne moom la am ci biir njàngalem Cheikhul Khadim. ñetteel bi ñu tëjee waxtaan wi incha allahu taala ci njariñ yi nga xamee ne jaamu yàlla am na ko ci biir njàngalem Cheikhul Khadim. jaamu yàlla nag muy al ibada buñ ko waxee ci luxa ci làkku arab li muy tekki buñ delloo ci téere bu ñuy wax lisaanul arab bu ibnu manzour da koy firee ne jaamu yàlla ci luxa buñ ko waxee mooy attaatu ma al xuduu topp yàlla gu ànd ak toroxlu ndax jaam bi day toroxlul boroomam di mokk fi kanamu boroomam. bu dee ci sharia nag jaamu yàlla buñ ko waxee istilaahan dañ koy xamle ñaari xamle yu gàtt ta leer. xamle bu njëkk bi mooy imtisaalu amril jalili allazi waadun wajtinaabu nahil jalili allazi awada. buñ ne jaamu yàlla ci sharia mooy topp ndigalul yàlla mu màgg mi nga xam ne ndigal yim digle da cee dige ay xéewal waaye wattandiku tereem yi nga xamee ne da cee tëkkoo. jaamu yàlla ci sharia dañ koy xamlee noonu topp ndigalul yàlla mu màgg mi nga xam ne jëfe ay ndigalam da cee dige ay xéewal ak teraanga ak jàmm waaye wattandiku tereem yi nga xamee ne da cee tëkkoo. waaye jaamu yàlla des na ko xamle ci beneen xamle boo xam ne moo gën a leer gën a matale te mooy ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu llahu wa yardah min al aqwali wal amali al batina wa zahira. jaamu yàlla buñ ko waxee ñaan aw tur la al ibada buñ ko waxee aw tur la woo xam ne dafa boole lépp loo xam ne yàlla da koo bëgg te gërëm ko ci wax yi ak ci jëf yi yu feeñ yi ak yu nëbbu yi. nga xamee ne kon xamle boobu noonu mooy gën a yaatu gën a matale gën a leer. nga xam ne kon jaamu yàlla kon yu bëree bëri la al ibaadaat bi ñu ko waxee yu bëri da ciy dugg du rek liñ miin mel ni ay julleeg woor ak aj màkka ak yooyu noonu rek déedéet waaye jaamu yàlla gën naa yaatu loolu ndax julli day dugg ci biir woor aj màkka topp say wayjur jokk sang mbokk digle lu baax tere ab safaan rafetal jëm ci say dëkkandoo ak rafetal jëm ci jirim ñi ak miskin yi ak doxandéem yi ak ñaan yàlla tudd yàlla jàng alxuraan ak bëgg yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ragal yàlla tuub dellu ci moom sellal sa diine muñ ak sant xéewali yàlla gërëm ab dogalam wakkirlu ci moom yaakaar yërmandeem ragal mbugalam ak yu mel noonu loolu yëpp day dugg ci biir jàmm yàlla ba ci ki nga xamee ne sax dafa xëy ngir wuti lu leew lum sàmmee diinam ak ngoram loolu lépp day dugg ci biir jaamu yàlla ak yeneen kon daal jaamu yàlla ci tënk lu yaatoo yaatu la loo xam ne lépp loo xam ne yàlla da koo bëgg rek muy wax muy jëf
muy lu feeñ muy lu nëbbu day dugg ci biir jaamu yàlla. waaye moom jaamu yàlla moomu noonu solom dana feeñ tamit ci ne mooy risaala bi nga xam ne moom la yàlla yónni woon mbooleem mursaluun yi nga xamee ne yonent bu fi yàlla yónni rek da ko yónni ngir nit ñi nañ gëm yàlla seen borom te jaamu ko te wéetal ko. moo tax bu ñu delloo ci alxuraan di gis sunu borom yàlla di wax ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuuxee ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun ci suratul anbiya yónniwu ñun yàlla ci li la jiitu woon yow yonent sallallahu alayhi wasallam lenn ndaw loolu dañ ko waxyu ci ne ko na xamal aw nitam ci ne amul jenn yàlla amul benn buur bu dut sunu borom yàlla kon na ngeen ko jaamu. nga xam ne lu mel noonu mission boobu noonu moo taxoon yàlla yónni ku mel ni yonent yàlla nuux ba nuux di wax ak aw nitam sunu borom yàlla di ko nettali ci alxuraan di wax ne laqad arsalna nuuhan ila xawmi fa qaala yaa xawmi abudu llaha ma lakum min ilahin gayru inni axaafu alaykum azaba yawmin azim ci suratul araf yónni woon nañ ñun yàlla nuux ci nitam ña waaye lam leen waxoon mooy jaamu leen yàlla seen borom mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom su ngeen ko defut de ragal naa ci yéen mbugalum yàlla mu màgg. niki noonu tamit yonent yàlla Huud mi nga xamee ne moom la yàlla yónni woon ci nitam ña muy Aat loolu tamit la leen digaloon muy nañ jaamu yàlla seen borom. wa ila aadin aqaahum huuda qaala yaa xawmi abudu llaha ma lakum min ilahin gayru afala tattaquun. bi nga xam ne yónni nañ Huud ci nitam ña muy Aat lam leen waxoon mooy yéen samaw nit na ngeen jaamu yàlla seen borom mi nga xamee ne amul benn buur bu dul moom. niki noonu tamit yonent yàlla Saalix mi nga xamee ne moom la yàlla yónni woon ci nitam ña di Samuud mission boobu noonu tamit moo taxoon yàlla yónni ko muy nañ jaamu yàlla seen borom te bañ koo boole ak dara. wa ila samuuda aqaahum saaliha qaala yaa xawmi abudu llaha ma lakum min ilahin gayru loolu tamit moo taxoon yàlla yónni Shuaybu ci nitam ña ci waa Madiyana wa ila Madiyana aqaahum Shuayba qaala yaa xawmi abudu llaha ma lakum min ilahin gayru niki noonu tamit loolu la yàlla waral ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam aku xeetam muy nanuy jaamu yàlla sunu borom ba keroog faatu di nu dikkal wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin na nga jaamu yàlla sa borom ba faatu di la dikkal am loolu warugar la yonent bi sallallahu alayhi wasallam aku xeetam xam ne kon da ngay gis ne yonent yi yàlla yónni woon yépp mission bi mu leen yónni woon ci kaw suuf rek mooy ne nit ñi gëm yàlla te jaamu ko. su ko defee loolu la sëriñ bi xamoon ba tax mu dénk mboole murid yi jaamu yàlla soññe ci ñaaxe ci. am na fu Sëriñ Tuubaa waxee ne yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakumu bima bihi xayrul wara jaakumu yéen nit ñi da ngeen jaamu yàlla seen borom dëppale ko li nga xamee ne moom la fi ngën ji mindeef indi muy sunnaam. waxaat feneen moom Sëriñ Tuubaa daan ne laazim ibadatal ilahi bittuqaa ilal wafaati waltarum min hurtiqaa na nga taqoog jaamu yàlla sa borom te teg ko ci ragal yàlla ba keroog faatu di la dikkal. kenn ku ne xam na ne jaamu yàlla lu naqari la ci bakkan suñu daan ne kon na ngeen ci muñ mboolem coono yi ngeen ci toggoo rek dee leen ko muñ ngir jëme yàlla. wal tasbiru ma'an ala al ibada li wajhi man kaffal aza ibada loolu noonu tamit ci la Sëriñ Tuubaa nekkoon muy jaamu yàlla boroomam da cee saxoon dàkk. am na fu sëriñ bi waxee ne man Sëriñ Tuubaa damay sax li fekk maa ngi dund di jaamu yàlla saa boroom te yaakaar yàlla nangul ma. udiimu lahu ma istu insha ibadatan wa arju xabulan minhu xat tuurisul wisba. waxaat feneen daan ne sama lépp man Sëriñ Tuubaa mooy jaamu yàlla saa boroom
di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kulli ibadatu rabbi li nabi xidaman alayhi taslimu man ala bi ishhaadi waxaat feneen daan ne na ngeen reconnaître nangu ne man Sëñ Tuubaa duma jaamu ku dul yàlla te jaamu gi ma koy jaamu dama koy teg ci dëgg i'tarafu bi annani la a'budu ghayra al ilahi wa bi haqqin a'budu waaye Sëñ Tuubaa yemu ci dafa ñaan yàlla boroomam yàlla defal ko dundam gépp nekk jaamu yàlla gu sax waj'al xayaatiya ibadatan taduum lahu busharatin tuqaddimul xadim moo tax ku mel ni Cheikh Sidiya Baba bokk ci nit yàlla yi di kilifa ci naari gànnaar yi bi mu tagg sëriñ bi am na baydum wax ne bu fekkoon de ñaar yi sikk la ayib la nga ne mooy sikku sëriñ bi te mooy jaamu yàlla boroomam ak jariñ mbindee fi suba ngoon moo tax sa Cheikh Sidiya Baba ne wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi nga xam ne loolu noonu ci balaaxa moom lañ tuddee ta'kidul madhi bi ma yushbihu dhamma feddali aw tagg ci luy nuru ŋàññi bon nit kat diw sàngam daal dara du sikkam ñu bari dañuy séentu nga wax sikk far nga wax loo xam ne day gën a feddali aw tagg moo xam ne Sëñ Tuubaa daal amul seen sikk lu dul jaamu yàlla boroomam ak jëriñ mbindee fi suba ngoon te loolu kenn ku ne xam na ne aw tagg mënu koo féete kaw loolu lépp nag day fiiri di tegtale rek jaamu yàlla solo si nga xamee ne am na ko ci jaam bi ndax mën nañ ne mooy wasiila mooy moyen bi nga xamee ne di jumtukaay bi nga xam ne ci la nit ki di mën a jaaree ba texe waaye mucc ci sawara moo tax warugar la ci nit ki mu xër ci te ciy farlu kem kàttanam waaye am na royteefu mag ci kanamam rawatina ki nga xamee ne dafa aju ci sëriñ bi muy Sëñ Tuubaa royteefu rëy la ci wàllu jaamu yàlla tomb ñaareel bi mooy xaaj yi nga xam ne moom la jaamu yàlla am njàngaleem sëriñ bi Sëñ Tuubaa daan wax ne jaamu yàlla ñaari xaaj képp la am muy jëfe ndigal ak bàyyi tere jëfe ndigalul yàlla ak wattandiku ay tereem jaamu yàlla ñaari xaaj yooyu noonu la am ci biir njàngaleem sëriñ bi moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne i'lam bi anna diina shatraani kama nassa bihi xabliya ba'dul xukama xamal ne diina ñaari xaaj ñaari wàll la ñaari xaaj yi képp la comme lenn ci xukamaaw yi nga xam ne ñoom a jiitu woon niñ ko yaxalee te bu njëkk bi mooy bàyyi tere yi maanaam bàyyi tere yàlla yépp fa awwalun tarkul manaahi mutlaqa fa awwalun tarkul manaahi mutlaqa da'il manaahiya li baaxin atlaqa diine benn xaajam bi mooy bàyyi tere yàlla yi ñaareel bi mooy jëfe lépp loo xam ne yàlla da koo digle wa saani fi'lu kullu shay'in umira bihi wa man yudimhu yukfal umara waaye bu njëkk bi nag muy bàyyi tere yi Sëñ Tuubaa ne moo gën a diis gën a jafe ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla seen borom tey taqoo góorgóorlu lakinnamal awwalu asxalu la daa man amanu wala zamu tajalluda ndax ñaar yi noonu rek la diine am ci biir jàngaleem sëriñ bi muy jëfe ndigal ak bàyyi tere yi nit ki da koy bàyyi kem kattanam saa yu juumee day bàyyi lépp saa yu juumee ba dafa ak mooy mu farlu ci gaaw tuub ko ndigal yi mu góorgóorlu ci kem kattanam Sëñ Tuubaa da daan wax ne képp koo xam ne dafa bëgg a àgg ci yàlla boroomam te bëgg a wut ay xarit yoo xam ne dañuy ànd ak moom te koy gunge te koy teral ci dem gi mu dem ci yàlla boroomam na jàppe ndigalul yàlla li na jàppe ndigali yàlla yi na jàppe ndigali yàlla yi muy ay xarit yoo xam ne dañuy ànd ak moom ba biir aljanna mi nga xamee ne yàlla da koo dig ñi nga xam ne dañ ko ragal waaye na jàppe tere yàlla yi muy ay noon ndax ki nga xamee ne jàpp na tere yàlla yi muy ay noon
kooku dana mucc ci sawara si nga xamee ne yàlla ci sawara si nga xamee ne la koy xam bu ëllëgee mooy nit ak ay doj. su ko defee nag jëfe ndigal bàyyi tere maanaam jëfe ndigal li yàlla yi ak wattandiku ay tereem balaa mu mën a jàppandi il faut jaam bi xam li ko yàlla digal ak li ko yàlla tere. te loolu noonu pour nit ki mën koo ràññee il faut mu jàng xam ko xam gu wér xam ne lii kat yàlla daf koo tere lii yàlla daf koo digal. te mooy nit ki lu àlliwam gàtt-gàtt mu farlu ba fexee xam ay faratay jëmmam ak atte yi nga xamee ne dafa aju ci julli ak woor ak yu dul ñoom ñaar ci jaamu yàlla yi nga xamee ne dafa gàccu ci loosu mu kàllaf mu ne te kenn mënu ko cee wuutu. moo tax Sëñ Tuubaa defoon benn xitaab bataaxal boo xam ne da ko jëmale ci mboole murid yépp nga xam ne bataaxal bii nii buñ delloo ci mbindum Cheikh Mouhamadoul Amine Diop Dagana ci Irwa u Nadim danga ko ca fekk. am sëriñ ba wax na ca ne digal naa fa inni amartu kulla man taallaqa biya li wajhi llahi taala al karim bi taallumi al aqaidi wa tawxid wa ahkaami taharati wa salaati wa siyaami wa gayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallaf wa inni takallaftu lakum wa lakunna bi tawali fa yakunu fiha jamiu dalik li wajhi llahi taala al karim. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Tuubaa daal ne digal naa képp koo xam ne aju na ci man ngir jëmmi yàlla mu xamlu ay pas-pasam maanaam mu jàng tawxiid ni ñuy wéetale yàlla ba xam fi mu war a teg yàlla borom mu teg ko fa ak attey laab attey julli attey koor ak yu dul yooyu lépp loo xam ne daal dafa war mu kàllaf digal naa képp koo xam ne dafa aju ci man muy góor muy jigéen mu xamlu ko. daan ne nag man Seexul Xadiim mi leen sant loolu warlul naa leen yéen muridi góor yi ak muridi jigéen yi ay taalif yoo xam ne mboolem lu ngeen di teewoo ci fànn googu dana ca nekk. man sëriñ bi soññee na lool ci jàng ndax mooy tax nit ki mën a xàmmee li baax ak li baaxut. lu ko may dana nekk ci mbir jàpp ne lu baax la fekk baaxut wala mu jàpp ne baaxut fekk ne lu baax la. moo tax sëriñ bi leeral feneen wax ne araam na ci mukallaf mi muy def dara te xamu ci lan la ci yàlla atte boromam lan la ci yàlla boromam atte. wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin xad xaruma xaddim ala ibadatin taalluma. jëf dara te fekk nga cee maanaam njëkk nga cee xam lan la ci yàlla atte bokk na ci li nga xam ne dafa xaram ci mukallaf mu mën a doon. kon Sëñ Tuubaa daal na nga jiital jàng na nga jiital xamlu soo cee teg ak jaamu. daal di ciy tegaat ne ñëw na ci alquranul karim suñu borom yàlla wax ne yéen ñi xamul na ngeen laaj ñi xam. Sëñ Tuubaa daal ne kon texe ñeel na képp koo xam ne dafa yittewoo xam-xam. wa fil kitaabi fasalu ahla zikar tuuba liman hamma bi ilmin za nazar. wax na képp koo xam ne dafa jug futtiku bëgg a topp yàlla boroomam te xamut kooku ab dof la boo xam ne amut xel. wa man tajarrada li taatil jalil xabla taallumin fa xumrun la nabil moo tax sëriñ bi wax na ci tasawudu sixaar wax ne ñun Sëñ Tuubaa nee na yàlla xaraamal na ci bépp mukallaf muy jëf jenn jëf te xamu ci maanaam ci lu dul muy xam ateb sharia ci jëf joojee. daal di ciy teg ne képp koo xam ne dafa réere ay faratam te laaju ko tooñ na boppam bu àlku di am tamit moo alak boppam. xultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi shar'i fihi fa zan nassu dalilun qat'i man kaana jahilan bi fardihi walam yas'al fa nafsahu abada wa zalam. waxaat na feneen moom sëriñ bi daan ne wa usika bi an tatawaqafa an kulli fi'lin aw xawlin xata taarifa misaanahu ala alkitaabi wa sunna aw al urf li anna al urfa min jumlati sharia qaala allahu taala xudi al afwa wa amur bil urf
fala taktafi fi aqwalika wa af'alika bi mujarradi amali nnaasi biha lihtimali an yakuna dhalika alfi'l wal qawl min jumlati albida allati la yashhadu laha kitabun wala sunna. suñ doo waxam ne feneen am kum doon wàqanteel ne ko maa ngi lay dénk nga taxawlu jëpp jëf ak jëpp wax ju mën a doon balaa nga jëf dara wala nga wax dara na nga xam ban balance la am ci alxuraan ak sunna wala ci aada. ndax jëmee aada joo xam ne ju rafet la nga xam ne dàqonte wut ak diine ci genn anam loolu day dugg ci biir sharia. moo tax ñu naan al aadatu muhakkima, aada ju rafet joo xam ne dàqonte wut ak diine ci genn anam ko sharia da koy bàyyi xel. suñ too daan ne ko bul doyloo say wax ak say jëf ci li nit ñi di jëf rek ak di ko wax, ndax jamtalu na nit ñi li ñuy wax wala di ko jëf jamtalu na mu bokk ci yi nga xamee ne ay biddaa képp la, nga xamee ne amul lu koy seede ci alxuraan wala ci sunna. kon Sëñ Tuubaa fi mu nekkoon fu leer naññi la, mu kallaf balaa moo def dara na ko natt ci alxuraan ak ci sunna wala ci aada. bu mu ne nit ñaa ngi def ak wax nangam rek mu topp ci loolu moom it déedéet. Sëñ Tuubaa bëggutoon kuy tañaxu, waaye dafa bëggoon nit ki lépp lu muy def mu teg ko fu leer naññi. nga xamee ne ba ci jëmmi lépp loo xam dafa nekk warugar ak lépp loo xam dañ koo sopp ak lépp lu dagan yooyu yëpp sëñ bi da ci daan soññee. walazimul waajiba wal manduuba wa ma ubiha taxtawu taqriba, na ngeen taxoo waajib ak mandub ak li nga xamee ne yàlla da koo daganal. su ngeen ko defee de da ngeen làq ak jege yàlla seen borom. ba ci julli mii nii julli Sëñ Tuubaa da koo fonkoon lool, ndax julli day ponk bu am solo bu rëy ci diine. mooy li ñi njëkk a laaj jaam bi bu ëllëgee bis penc. Sëñ Tuubaa da koo fonkoon lool, daan ci soññe lool, ñuy sàmmonteeg moom te koy joxe ci waxtu yi, bañ koo def te fekk waxtu yu jotut wala yeex koo def ba mu paase. kon nit ki war cee farlu lool, roy ci Cheikhuna Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa daan wax ne na ngeen farlu ci julli juróom, su ngeen ko defee de da ngeen am leer gu mel ni leeru jant bi. wajtahidu fi salawaatil xamsi takun lakum nuuran ka nuuri shamsi. wax ne na ngeen xam ne li gën ci topp yàlla yi mooy julli ci njëlbeen waxtu. waalam bi anna afdala taaati salaatuna fi awwalil awqaati. wax ne bul yeexe ak julli mukk ba waxtu wa jàll te nga tay ko. julli daal boo koy yeexe na ngant tax, waaye yeexe julli ba waxtu wa jàll ci kaw tayeef Sëñ Tuubaa da ko daan moytuloo lool, da ko daan tere, daan ko moytuloo julli ñëpp, rawatina ki nga xam ne dafa nekk ab taalu bi aju ci moom. wala tuwaxiru salaata amda li wacci baaxin laa yulaaxi hamda. wax ne bu leen julli mukk farata te fekk waxtu yu jotut, ndax loolu dafa bokk ci nga xam ne day waral merum yàlla. wala tusallul farda xablal waxti fa inna za min mujibaatil maqti. niki noonu yeneen jaamu yàlla yépp lu mel ni woor, lu mel ni tudd yàlla, lu mel ni ñaan yàlla ak bëggal aw yiw jullit ñépp Sëñ Tuubaa ji daan soññe. xam ne ba ci rawaati bii sax muy naafile yi nga xam ne dañ koy def njëkk farata yi ak gannaaw farata yi lépp Sëñ Tuubaa da ci daan soññe. daan na wax ne sallil faraida ma attawaabii muraa'iyan nahya rasuli taabii. del julli farata yi te ci boole rawaati bii muy naafile yiñ ci tofal te nga sàmmonteeg yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sunnaam. dum yaa aqi ala alfurudi wa sunan li wajhi rabbika allazi yu'til minan. yow sama mbokkum jullit na nga sax ci farata yi ak sunna yi ngir jëmmi sa borom mi nga xamee ne mooy joxe xéewal yi.
wax ne na ngay dundal waxtu yi ci ay naafila gannaaw boo jullee farata yi ba noppi te bañ a sàggan wa amiril awxaata bin nawaafili baada al faraidi bila taxaafuli wa hakaza bis sawmi wal awraadi wa zikri wal fikrati fi tamaadi wa bi tasadduqin wa jazbil maali ila zawil xaaji li wajhil waali ni ki noonu tamit woor wirdo yeeg tudd yàlla xalaat saraxeek jël sa alal di ko jox ñi nga xam ne dañ ko aajowoo ngir jëmmi yàlla yëpp suñ bi da ci daan soññe kon dañoo jëlale farata yi waaye yeneen yu baax yëpp suñ tubaab da ci daan soññe bokk na ci yi nga xamee ne dana dimbale nit ki ci topp ndigalul yàlla topp ndigal yàlla yi mooy li suñ tubaab wax ne man araada an yamtasila al awamira kullaha falyaxud amran waxida walyakun saadiqa fi axzi in xaadati ilayhi al awamiru bila kulfa suñ tubaab nee na ku bëgg a topp ndigali yàlla yépp na jël lenn ndigal te dëggu ca na ko jël dëggu ca fonk ko yeneen ndigal yi ci des yépp day mujj wommatu ci loolu mu ciy toggoo ab coono niki noonu tamit mooy yàlla yi tamit Sëñ Tuubaa da daan digle nit ki di ko muñ ndax ak mooy moom dafa neex lool ci bakkan Sëñ Tuubaa daan wax ne na ngeen muñ ci mboolem mooy yi su ngeen ko defee de yàlla dana leen fegal lore ab mooykat wal tasbiru an jumlatil maasi yukfikum arrahmanu durral aasi wax ne maa ngi leen di dénk yéen mboolem ñu aju ci man ci lu nëbbu ak ci lu feeñ ngir jëm yàlla saa borom ngeen bàyyi lu xaram ak lépp loo xam ne dañ ko sit ngir jëm yàlla seen borom ak lépp lu lënt daane ko xam yépp nag na tàqali ko moom ku ko réere na ànd ak ku ko koy xamal muy sëriñ bu mat sëriñ wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharrama wa makuri li wajhi rabbikum wa kulli mustabih man alima al jamia fal yufariqa wa man biha jahila fal yurafiqa wax ne ku tongu wan gannaaw ngir yàlla boromam yi nga xam ne yàlla da ko tere dana taqoo ngërëmul yàlla loo xam ne du am ab yemukaay haajir li rabbika min al manahi talaazumi rida bila tanaahi bokk na ci yi nga xamee ne dana dimbale nit ki ba mën a sori tere yàlla yi mooy li Sëñ Tuubaa wax ne wa man araada an yajtanibal manahiya kullaha falyanzur nahyan waxidan walyajtanibhu walyakun saadiqan fi tarki in sarafatil manahi anhu Sëñ Tuubaa daan wax ne ku bëgg a wattandiku tere yàlla yépp na xool leen tere rek mu wattandiku ko te dëggu ca bàyyi gi mu ko bàyyi mujj gi tere yépp day mujj wëlbatiku sori ko tomb ñetteel bi mooy njariñ yi nga xam ne jaamu yàlla làmboo na ko ci biir njàggalem sëriñ bi ndax jaamu yàlla moom dafa bari ay njariñ yoo xam ne mënee su koo takk mënee su koo lim am ay njariñ fii ci àdduna ak ay njariñ ëllëg yowmal xiyaam bokk na ci ay njariñam mooy ni muy defaree ak ruux ak ni mu koy yaree ak ni mu koy sellalee ni ki noonu tamit dana may nit ki mu texe ba tàbbi aljanna ak ci xéewal waaye dana tax tamit nit ki mucc ci seytaane naa ni bu ko na yépp li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek day doy sëkk bi sallallahu alayhi wasallam di lim juróom-ñaar ñi nga xam ne bu ëllëgee yàlla daan leen keral ci bis bi nga xamee ne genn ker du am lu dul keram ga boole woon na ci ndaw luy topp yàlla boroomam bam ne sabaatun yudilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu boole woon na ci wa shaabun nasha'a fi ibadati rabbi man Sëñ Tuubaa daan wax ne nekk na fa yàlla xéewal goo xam ne du jeex waaye yàlla mi ngi ko dencal
ki nga xamee ne da koy jaamu te teg ko ci xam inda al ilahi nicmatun la tanfadu xabaaha liman bi ilmin yaabudu wax ne jaamu yàlla yi nga xamee ne ñetti yee ko ëmb muy imaan islam ak lixsaan day waral nit ki am aman am kóolute diggam ak boromam ibadatu allazi xawal imaana wa axawayhi tuurisul amaana suñ tuwaa daan ne képp koo xam ne jaamu gi mi jaamu yàlla mi ngi muñ coono yam cay toggoo dana làq fa yàlla mi nga xamee ne dafa doylu ci boppam sëkk aajowu jëm ci kenn mbaa lenn te lépp aajowu jëm ci moom kon koo xam ne jaamu gi mi jaamu yàlla boromam daal mi ngi koy muñ mi ngi muñ coono yam cay toggoo dana làq fa yàlla ay xéewal yoo xam ne su ko mën a xalam maanaam xel du ko mën a daj fa kullu man ala al ibadati sabar xaaza la dal mugni munan tuuyil ibar wax ne yàlla mi ngi teralee way baax ñi xéewal muy aljanna mooy ñi nga xam ne dañ koo gëm te koy jaamu mooy ñu baax ñi yàlla li mu leen teralee bokk na ci muy xéewal ñi nga xam ne nag dañ koy weddeeka mooy lam leen ni xaare moom mooy sawara ukrimatil abraaru bi naimi wa kubbatil fujjaaru fil jahimi suñ tubaab daan ne yàlla màng na jiital ñi nga xamee dañ ko bàyyee jaamaan dañ ko jaamuut jëme leen ca sawara sa nga xamee ne ku ko toppul mu alag la tàbbal la ca siixal lazina tarakul ibada li naari man lam yuti abada xéewal yi nga xam ne yàlla mi ngi ko waajalal nga xamee ne dafa taqoo di ko jaamu nit ki balaa moo am xéewal gi nag mooy balaa mu mën a sax ci ak jaamu yàlla boromam il faut li ñuy tuddee taswif niigal jëf ju baax joo war a def tey di ko négee ëllëg ak gudd ay mébét il faut ñaar yooyu noonu nit ki tegee leen ne mooy tax sax ci jaamu gi mën a jàppandi ci moom moo Sëñ Tuubaa daan ne dee leen moytu niigal maanaam jëf ju baax joo war a def tey di ko négee ëllëg nañ koy moytu di moytu tamit gudd ay mébét lu ne nga mébét ko ci àdduna fal taqtau taswifa xassirul amal is duna zayni laysa yumkinu amal waxaat feneen daan ne wa faarixi taswifa wa tawaaniya ala al xuyuuri taxwi majdan aaliya nañu wattandiku niigal ak yee xamtalu ci aw yiw nee na ku moytu yooyu de danga làq tedd nga lu kawe bokk na ci yi nga xamante ni dana dimbale nit ki ci jaamu yàlla boromam gii nii mooy mu jéem a jihaat ak bakkanam ruumu jihaada nafsi ya ixwaani falakumu gadan bihil jinaanu ruumu jihaada nafsi ya ixwaanu falakumu gadan bihil jinaanu day leen sàkku di jihaat ak seeni bakkan yéen mbokk yi seen mbokki jullit bu ngeen ko defee de bu ëllëgee da ngeen ci amee aljanna daal di wax ne képp koo xam ne du jihaat ak bakkanam du làq ay njëriñ man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida daal ne ku sax di jihaat ak bakkanam dana texe bu duggee biir bàmmeelam waman yadum ala jihaadi nafsi fa faizun inda xululi ramsi waaye bokk na ci nga xamante ni dana dimbale nit ki ci jaamu yàlla boromam mooy jaamu gi mi jaamu yàlla boromam mu sellal ko ngir jëmi yàlla soril ko ak bokkaale dara lu ci wërta dugg bañ cee dugg comme ni ko suñu borom yàlla waxee ci alxuraan ne ku yaakaar dajeeg yàlla boromam ne jëf-jëf ju baax te bañ a bokkaale ci jaamu gi mi jaamu yàlla boromam kenn faman kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada nga xam ne kon jaamu yàlla gi mel ni ngis talak bokkaale gi yépp
lépp loo xam ne day yàq jëf rek nit ki da koy moytu ci jaamu gi mi jaamu yàlla boromam. jaamu gi nga xamee nit ki da koy jaamu yàlla nga xamee ne sellal kon mënu cee ñàkk ndax sellal mooy tax yàlla nangu ko. man Sëñ Tuubaa daan ne woon yow sama àndandoo bul def dara te yàlla taxut ndax def dara te yàlla taxut loolu jëfi ab dof la. yaa saaxi laa tafaal li xayrillaahi shay'an fa zaaka fi'lu xumrillaahi if'al li wajhil akramil mukarrami taxwi alladi rumta wa ma lam tarumi. boo defee ngir jëm yàlla sa borom da nga làq li mu doon sàkku ak loo xam ne sax sàkkuwoo ko. waaye bokk na ci yi nga xam ne dana tax tamit nit ki yàlla nangul ko jaamu gi mu koy jaamu mooy jaamu gi mu koy jaamu mu dëppale ko sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax sallallahu alayhi wa sallam dane woon kat man ahdasa fi amrina haza ma laysa fihi fa huwa raddun ku sos ci sunu mbir mi sunu diine ji loo xam ne bokku ci dañ ko koy delloowaat mooy kenn du ko nangu. moo tax Sëñ Tuubaa daan ne woon na ni wattandiku topp ay biddaa ak topp bànneexi bakkan waaye nañu soxlawoo jamono bu ne ci topp sunna ndax yiw yëpp sunu borom da ko dëxëñ ci biir topp sunna ay yëpp sunu borom dëxëñ ko ci biir topp ay biddaa. wajtanibu ahwaa nafsin wabtidaa wastaxilu fi kulli xiinin bittibaa id jumia alxayru fi littibaaci wa jumia alcharru fi libtidaaci. nga xamee ne Sëñ Tuubaa àgg na ba wax ne ñaar rakaa yoo xam ne kii topp sunna da koo julli moo gën junni rakaa yoo xam ne kii topp biddaa da koo julli. wa baadu faalamu ayaa ixwaanu aanana ala alhuda arrahmaanu bi anna rakaatay mutiicin zi ittibaa xayrun min alfay rakaatin zibtidaa. wax ne topp sunna mooy yoon wi jëm aljanna topp biddaa mooy yoon wi jëm sawara. Sëñ Tuubaa nee na falittibaacu madhabul jinaani walibtidaacu maslakul niiraani. waxat feneen daan ne na nga sax ci topp sunna ngën ji mi def mooy ci sax ci dàkk bañ cee yokk bañ cee wàññi. wa kun bi sunnati xayril xalqi muctasiman wadum alayha bila zaydin wa nuqsaani. nit ki tamit jaamu gi mi jaamu yàlla boroomam na ca wattandiku ñaar muy ëppal ak gàttañlu maanaam jéggi dayo weesu fañ la yemloo woon ak gàttañlu. nit ki na ko moytu ci jaamu topp gi mi topp yàlla. wala takun mufarritan aw mufrita bal istaxim fi sunnatin wa aqsita. su ko defee xam naa kon dañ koy tënk foofu noonu rek incha allahu taala di ñaan yàlla borom bi defal ñu dégg ak topp lépp lu ciy njëriñ yàlla nañ ko bokk jëriñoo lépp lu ciy njuum te yàlla nañu ko borom bi jéggal barke bi Seexul Xadim. naa comme niñ ko waxee woon rek suñu Xaadim dañoo ñëwoon rek ngir ànd ak waa daara ji laay biirante fàttalante tomb bu am solo bii nii. tey fasante yéen kóllëre tey ñaan yàlla na yàlla sàmmal ñu kóllëre gi bañ yàgg ko ànd ay jotaay yàlla mën na ko yàlla na ko def barki weeru tedd wii nii. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw kay jërëjëf Cheikh Abdou Khadre Mbacké macha allah ci exposé bu am solo bii nga def nga xam ni wax dëgg yàlla ku ko teewlu ku nekk rek sa xol dina tooy lool sax waaw wax ma la dara waaye wax ma xam-xam bi sax nga xam ne dafa matee sëkk indi ay dalil yu wér waaye kaddu gi rek
dafa yéeme yàlla xam na ko maanaam kiy wax da ngay teewlu kàddoom teey gi ak dal gi ak xam-xam bu rafet bi waaw macha allah loolu rek dèjà da lay poussé par force nga déglu waxtaan bi waaw kàddu gi ak teey gi ak dal gi waaw li muy wax yëpp tamit mu teg ko ci xam-xam bu leer naññ bu mat sëkk sukkandikoo ko ci mbindum sëriñ bi waaw kon tey képp ku déglu waxtaan bi nga xam ne njàngalem Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu dara génnu ci alquran ak sunna kon sëriñ bi ku fonkoon jaamu yàlla la te it mën nañ ne dundam yëpp ci la nekkoon yemul ci di ko pratiquer waaye bind it ay téere yoo xam ne da koo jagleel xam-xam kon tey jàng nañ tomb bu bees ndax comme niñ ko waxee seen njëlbeen la néew na waxtaankat yi ñuy jël seeni thème di ko jëmale ci fànn bi maanaam Sëriñ Tuubaa fa mu tegoon jaamu yàlla daanaka lu ci baree bari raar na ay conférencier ay waxtaankat yoo xam ne dinañuy dugg ci côté boobu waaw mën naa wax ni ginnaaw Sëriñ Sam radiyallahu taala anhu Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane mii nga xam ne dalal nañ ko fi ci lu yàggul moom laay gis daanaka muy aborder thème yu mel noonu ak it ay jamono ki nga xam ne mooy Sëriñ Saliou Sow moom it daan na dugg ci thème yooyu di ci wax di ci yee mbokk taalibe yi lu bari xam na ne Sëriñ Tuubaa njàngaleem yëpp da koo teg ci alxuraan ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ku fonkoon jaamu yàlla la ku ci daan sonn la te it ku ci daan yar mag ñi mu nekkandool la woon waaw nga xam ne mag ñi mu nekkandool sax da leen daan yar si fonk maanaam jaamu yàlla am na misaal xista buñ ciy joxe ne dafa am ñu ko doon ràbbal sàkket ba waxtu julli jot ñu noddu au lieu ñu bàyyi leen doon ràbbu ñu continuer di ràbb ba waxtu yu passé ba sëriñ bi dikkee laaj leen ñu ne déet ñun de ñu ngi woon ci liggéey bi mu ne leen ba ñuy nodd fan la sàkket bi tolloon ñu wax mu ne leen dindi leen ko ba mu set ñu dindi loolu yëpp mu ne leen dem leen julli ji ba pare doog a ñëw yeggale kon kooku fa mu tegoon jaamu yàlla fu kawe la waaye tamit da cee yoroon ak njabootam Cheikh Mouhamadul Bachir dégg naa ci waxtaanu Sëriñ Sam muy nettali ne toll woon na ci tawat ci yaramam ci feebar boo xam ne sonaloon na ko lool ba nga xam ne amoon na ngàntal woor maanaam suñ borom tegatu ko woon mu woor ndax jàngoro ji fa mu yeggoon ci moom waaye mu ne Cheikh Mouhamadul Bachir kat da daan continuer di woor ndax nee na sëgëm ñoom ay njiit lañ nit ñi da leen xool di roy ci ñoom attan naa toog bañ a woor te xam ne am na ci ngànt lu wér ay nit gis ko topp ko ci te su boobaa ëllëg responsabilité ci moom lay dellu moo taxoon mu daan woor kon mu wane rek ne sëriñ bi ku fonkoon jaamu yàlla la waaye tamit ku si yaroon njaboot gi la te tey waxtaan wii da koo gën a firndeel teg ko nag ci ay dalil ju leer a leer loolu nag wuutee na lool ak li ëpp lu ñuy dégg ci waxtaankat yi li ñuy wax ak it lu ëpp ci mbokk taalibe yi ni nga xam ne noonu lañ xaw a woyofalee jaamu yàlla gi bari na ci da ngay gis tey koo laaj bu la déet ñun daal julli sëriñ bi jullil nañu sa ba mu jullee ca géej ga si la jullil mbooleem ab taalibe bu murit waaw kon loolu daanaka booy xool wax jooju moom waxi daanukat la rek waaw amaana teguwul fu wér macha allah xam naa kon niñ ko waxee woon rek dinañ dugal ñaar ci jëwriñ yi bu ko defee ñu indi seeni laaj buñ indee laaj ba noppi nag ñu doog ubbi antenne bi groupe bi yëpp képp ku am contribution wala laaj boo bëgg a laaj sëriñ bi dafay ñëw tey ngir jariñ ñu kon nag nañ ci profité bu baax a baax sëñ Xaadim Sow ak sëñ Mamadou Gaye Sam yéen lañ tànnoon pour ngeen dugg indi ay laaj kon ñu ngi leen di wax bismillah. xam naa Cheikh Abdou Khadre fi nga mujjee daane rek foofu laay jëlee muy faslante ak yow kóllëre jaarale ko ci daayira génération soppay Serigne Sam Mbaye bi nga xam ne Serigne Djili Diaw Sam ñu koy wax imam Shafi'i moo ko jiite maanaam mooy njiit li mooy jëwriñ ju mag ji di la xamal it ne la daayira bi juróomi daayira la amaana ci benn bi leen la dalal tey mooy numéro 1 bi nga xam ne yeneen daayira yu juddu yëpp ci moom lañ juddoo moom moo sanc yeneen daayira yi waaye am na yeneen yoo xam ne yeneen juróomi groupe yoo xam ne yëpp ci daayira bii lañ toftalu bu ci nekk tamit la ca nekk ci doomu aadama ci mbokk taalibe yi toll na si 400 juróom fukk muy 250 membres am na beneen boo xam ne dañ ko ubbi jagleel ko soxna yi muy daayira soxna yi génération soppay Serigne Sam waaye ci njiital Serigne Djili Diaw ñu ngi lay dolli di la sant di la gërëm di la jaajëfal di la tuubal bu baax nag ci émission bi yéex gi mu yéex a démarré
te ñu wax la it li nga xam ne moo ñu tënkoon waaye daal ci njiital jëwriñ yi ci njiital maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbay ibnu Serigne Sam mi nga xam ne mi ngi ci biir daayira bi ci turu Serigne Ibrahima Mbay mi ibnu Serigne Sam mi nga xam ne mooy rakku maam Cheikh topp ci moom nekk ci biir daayira bi ci turu Serigne Maam Alioune Mbay di jarbaat ci Serigne Sam nekk ci biir daayira bi waaye tamit ci turu Cheikh Abdou Khadir Jéelaani Mbay ibnu Serigne Sam moom it bokk ci jëwriñu daayira bi ci turu kilifa yi ci biir daayira bi yëpp Cheikh Ahmad Ndiaye Ngeeraan professeur Cheikh Ahmadou Bamba Thiam ak yeneen i borom yi xam-xam yoo xam ne ñu ngi ci daayira bi ñu ngi lay feddali sunu cofeel sunu kóllëre di ñaan suñu borom mu sàmmal ñu ko waaye di la wax ne la am nañ mbégte lool ci waxtaan wi te it kawe na suñu njort da ñun yàlla xam na ko waxtaan wi kawe na suñu njort am na solo lool te bari njëriñ te incha allahu rabbi dinañ ko dajale def ko benn waxtaan montage ko def ko audio bu gudd tasaare ko nit ñëpp mën see jot ndax njariñ kese la dinañ ko defit dugal ko ci YouTube bi ndax nit ñi mën see jot ndax njariñ kese la kon nag ñu ngi lay dellu di la santaat di la gërëm di la feddale kóllëre daayira bi yëpp waaye ci turu njiitu Baay Jili Jaw Sam waaye tamit si suñu tur ak turu mboolem jëruñ bu ne ci biir daayira bi wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant di la gërëm xam naa bu ko defee rek ñu dalal suñu jëwriñ yooyu ñu ñëw ci contribution yi ak laaj yi bu ko defee ñu doog ubbi antenne bi jëwriñ ci des mën a dugg indi seeni xalaat ak seeni laaj jërëjëf sang bi jërëjëf suñu xol sedd na baax a baax. kon bu ñuy def présentation bu gaaw rek nga xam ne dañ koy tënk ñu ngi wax ne kii nga xam ne mooy suñu gan gi tey mi ngi tudd Serigne Abdou Khadir Mbacke ci wetu waajuram nag rawatina waajuram bu góor dara génnu ci askanu Mbacke nekk sët si maam Maharam waaye tamit bokk ak sëriñ bu mag bi ci fànn yu baree bari muy xaadimu rasulullahi radiyallahu anhu bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee tey ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Khadir nag waajuram bu góor mi ngi tudd sëriñ Cheikh Abdou Mbacke sëriñ Cheikh Abdou Mbacke moo ngi nekk doom ci ku ñuy wax sëriñ Mbacke Ramata sëriñ Mbacke Ramata moomu waajuram bu góor mi ngi tudd sëriñ Mbacke Maram sëriñ Mbacke Maram moomu di doom ci sëriñ Mor Soxna sëriñ Mor Soxna moomu waajuram mi ngi tudd sëriñ Mbacke Ramata sëriñ Mbacke Ramata moomu tamit nekk doom ci ku ñuy wax sëriñ Sayer Soxna Buso sëriñ Sayer Soxna Buso moomu nag moom Maam Maharam mooy waajuram kon ñu gis ne teslaali dafa dem ba ci Maam Maharam mi nga xam ne moom it mbokk la ci ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim nga xam ne ci maamam yi la bokk sëñ Sayer Buso nag sëñ Sayer Soxna Buso moomu tam ba tey moom maami sëriñ Mandumbe la waaw sëriñ Sayer Soxna Buso maam la ci sëriñ Mandumbe sëriñ Mandumbe moomu ñëpp xam nañ ne moom moo jur sëriñ Seydou Mbacke sëriñ Seydou Mbacke it xam nañ ne mooy waajuru sëriñ Mandumbe kon noonu la càllalaam demee li nga xam ne moo jëm nag ci wàllu gëstu xam-xamam ak njàngam ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Khadir Mbacke waajuram wu góor moo ko dalal jàng ñu koy wax Cheikh Mbacke Ramata moo ko dalal jàng ba mu mokkal alquran ba bind ñaari kaamil booba nag la daal di def ni doomu soxna yëpp di def doomu kilifa yëpp di def mooy laxas dem sàkku ji xam-xam mu dem nag ci borom xam-xam yu bari doon fa gëstu xam-xam waaye nag loolu yëpp génnul diggante Touba Mbacke Bawol ak Daaru Salaam xam ngeen loolu si yoonu murit sax booy xool ñetti dëkk yooyu dëkk yu symbolique la ci yoonu murit xam ngeen Mbacke Bawol la fa xewoon diggante Serigne Touba ak ña sant Jatara daan fa jiite ak taxawaay bi nga xam ne maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbay taxawoon na ko ba am ay baat yoo xam ne Serigne Touba jagleeloon na ko loolu mi ngi amoon ci Mbacke Bawol ginnaaw bu Serigne Touba jógee Mbacke Bawol ci la dem sanc Daaru Salaam waaye Cheikh Abdou Khadir mii war a def waxtaan wi tey jaar na Daaru Salaam doon fa gëstu xam-xam ba ni muy demee Touba di fa yeggale li nga xam ne mooy njàngam ci wàllu xam-xam kon njàngam yëpp boo koy gëstu ci wàllu xam-xam dafa nekk diggante Mbacke Bawol Daaru Salaam ak Touba kon fi nga xam ne mooy Mbacke Bawol mu jàng fa si sëriñ bu ñuy wax sëriñ Omar Lo jàng si sëriñ bu ñuy wax sëriñ Modou Mbacke jàng si sëriñ bu ñuy wax sëriñ Mbay Soxna Ñang waaye tamit ba tey ci Mbacke Bawol mu jàng fa ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ Sidi Diaw ginnaaw loolu la dem Touba jàng fa ci ku ñuy wax sëriñ Mouhamadul Amin Cissé ca Touba Madiana waaye tamit jàng ci ku ñuy wax sëriñ Massamba Bousso ca Daarul Xaddim fi nga xam ne mooy Daaru Salaam
Cheikh Abdou Khadre Mbacke mi ñu invité tey mu war ñoo defal waxtaan jàng na ci ku ñuy wax Serigne Souleymane Badiane waaye tamit jàngee na ndaam ci ku ñuy wax Serigne Mbacke Abdourahmane ginnaaw loolu mu dem Taysir dëkk bu ñuy wax Taysir jàng fayit ci Serigne Mourtada Ndiaye. kon bu dee dañuy tënk rek mën nañ ne foofu la jaar ci wàllu jàngam gëstu xam-xam ak sàkku xam-xam. Cheikh Abdou Khadre nekk na koo xam ne day faral di def ay waxtaan ñu gën leen a xamee ci turu conférencier ndax li mu jàng yëpp danakat du ma ko denc man dong dinaa ko séddoo ak mbokku taalibe yi ak mbokku julli ji. lu bari nag mu koy def diggante Sénégal ak Espagne daanaka foofu mooy bërëb yi nga xam ne dina fay faral di teew ñu ko fay invité muy ànd ak ñoom di waxtaan ci ay thèmes yu bari waaye taw teewul comme borom xam-xam la amaana amul jotug mën a toog yor daara waaye teewul xam-xamam boobu ba tey mi ngi koy joxe nit ñi di si jariñu ci lu mel ne WhatsApp yi mu ci jàngale alxuraan ak xam-xam waaye tamit ñu ko ci invité ci ay groupe yu mel ne génération soppey Serigne Sam mu fay tàbbi ba tey di leen baaxee ci li nga xam ne suñu borom xamal nag ko ci xam-xam. kon kooku moom la ñuy àndal tey ci seen émission spéciale weeru koor ñu war a waxtaanee nag thème bu am solo muy Serigne Touba ak jaamu yàlla. kon Cheikh Abdou Khadre bu dee yaa ngi teewlu rek incha allah bu ko defee mën ngaa dugg ñu tàmbali émission bi nga def sa exposé heure bu noppee ñu dugal ñaar ci sunu borom xam-xam yi ñu laaj question su ko defee ñu ubbi antenne bi. yeneen jëwriñ ñi nga xam ne bëgg nañ indi seen contribution ak laaj yi ñu indi su ko defee ñu indi ko nga dugg laaj ko kon bismillah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain mbokki waa daaira génération soppay Serigne Sam ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziarewaat di ziyaare bu baax di jaajëfal Serigne Abdullahi ci kàddu yi macha allah am na solo lool te jotale te matale kon ni nga ko waxee noonu rek incha allahu taala ñu fas yéene tabbi ci waxtaan wi doon tomb bu am solo comme ni nga ko waxee doon tomb boo xam ne raar na buñ koy waxtaanee nekk lu mat a waxtaane lool ndax day tomb bu am solo ndax mën nañ ne solom day feeñ ci ne mooy li tax yàlla bind nit ak jinne comme ni ko sunu borom yàlla waxee ci alquran wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun su ko defee waxtaan yi danañ ko séddale ci ñetti tomb mooy jëmmi jaamu yàlla ñu ko waxee mooy lan ak solo si nga xamee ne jaamu yàlla am na ko tomb ñaareel bi mooy xaaji jaamu yàlla xaaj yi nga xam ne moom la am ci biir njàngalem Cheikhul Khadim ñetteel bi ñu tëjee waxtaan wi incha allahu taala ci njariñ yi nga xamee ne